ok ma ne ko ci Baye yaa Cheikh Ahmed Khalifa Niass waxati na de da ngeen da coono Baye yaa Cheikh yow Baye yaa Cheikh al Cheikh al imam weeru koor kay yow rek laay xaar barke yow mal xiyam weeru koor man yow laa àndal Baye Ahmed Khalifa Niass Baye yaa Cheikh yow sa koor a neex yow daal lépp a dagan barke yow mal xiyam sëñ sens interdit barke yow moo tax ma bëgg la Baye yaa Cheikh Ahmed Khalifa Niass man yow laay topp de weeru koor rek moom weeru koor jeexee rek moom man ak yow moom ana yow ana man la waaye fekk ñu ngi ci weeru koor man yow laay topp barke yow mal xuloo jël basar ku kurise yàqam Baye yaa Cheikh Ahmed Khalifa Niass yaa fi ne ci feer pele ku kurise yàqam war mbéj Baye yaa Cheikh yow barki démb dégg naa la ci télé bi nga ne maanaam boo wooree am nga droit cukkuri bëccëgu dara kàmm yàqul koor c'est saay wax de ay waxama waaw nee na loolu dagan na ci weeru koor waaye loolu du ma taxaw ndax Baye yaa Cheikh Ahmed Khalifa Niass yéy na yàbbi barke yow mal xeyam maanaam l'homme le meilleur révélateur du Sénégal il s'appelle Baye yaa Cheikh Ahmed Khalifa Niass ci faire pele ku corriger sa bopp am nga jàmm Baye yaa Cheikh yéy na yàbbi ci nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Baye Sonko mu sell mi ci faire pele léegi Baye yaa Cheikh nous vous écoutons parce que yow mal xiyam parce que nag man dama laa bëgg non sans balaag nag nu ta temoo Baye yaa Cheikh parce que yow mal xiyam Baye yaa Cheikh ak Baye yaa Cheikh al imam al imam gëmmal dóor léegi bàyyi na yooyu Baye yaa Cheikh bàyyi na ay gëmmal dóor ay xipil dóor yow génn na ci yooyu Baye yaa Cheikh léegi mag la mag buur la waaw mag buur la léegi Baye yaa Cheikh yéy na yàbbi ci nguurug Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Baye premier ministre Baye Ousmane Sonko waaye nag Baye yaa Cheikh Baye yaa Cheikh ñëwal Baye yaa Cheikh welcome soyez bienvenue. jamais Ahmed Niass waxoon naa ne tey dama fay ñëw Sidi Lamine moo fi ñëw muy néewal doole pourtant loolu mu ñu gën a yomb xam critique moo gën a yomb mën naa taxaw ne leen waaw Diomaye Sonko duñ dara seen ministre duñ dara mënuñ dara déedéet fi ne ñoom dañoo mel ni koo xam ne dafa ëmb lem boo xam ne réew mi yëpp a ko moom mu yéeg nag ba yéeg ca boppu garab ga bànqaas yi bari te bu duggee ci bànqaas yi mbuus mi bënn lem ji tuuru ñëpp ñàkk man du ma woteel loola man damay ne la waaj a waxoon xaritam ba mu daan àndal ñuy dóor dàqe ba mu xëy benn bés rek ñu ne ko sa xarit bi ka takk na sa ndey moo takk sa yaay mu ñëw sukkuraam ne ko bàyyi mu ne ko ay léegi ma doon saaga ne danga may dóor mu ne ko xam nga lu xew mu ne ko ku takk sa yaay ku takk saa yaay sama yaay ma ne la bàyyi waaye tey Sénégal comme ne président ñu def ko président ba président nga jeex waaye su fekkee ne ñun bu nekkul président ñuy xeex waaye léegi xeex na malgré nous ba mu nekk président mais man amatuñ droit def ko Samba Boy kon ñun ñëpp ñooy nekk Samba Boy comme c'est tout le Sénégal qui décline moi je dis maintenant mënuñ xam nañ xamuñ yonent yàlla Muhammad kenn jàngalu ko nu ñu nekkee yonent buur Maaka kenn daa jàngalu ko nu ñu nekkee buur kii fi ne tey bu nekkoon am na sax ci président yi ñuy fi jaar ñoo xam ne ñu mënoon a màndi lañ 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 ay way lii la woykatu ngoyaan ma naan séeri bàyyil naan sàngara kenn du ko jaay doole ay waay kaju day màndi mani roso day màndi cocaïne sax day màndi café gu fort sax day màndi di Baye Ahmed Khalifa Niass le meilleur révélateur des révélateurs ku corriger sa bopp dëgg la li wax dëgg la yow Baye Ahmed Khalifa Niass li wax dëgg la yow daa am ay président yu daan màndi te li ma gën a neex ci wax ji daa seppi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Baye Sonko teg nee ñooñu moom suusuñu suusluwun barke yow mal xiyaam tey xarit
xarit non tànnaat leen seeni xarit nag noo doon ay jot nañu révision waat révision notre ami yow ma ne ko ci révision notre ami consultez bien vos amis ci faire no barke yow consultez bien vos amis non ki génn bëy la mu tàdd dàqul weñ li ma gën a neex sa wax ji ginnaaw ba nga leen jiñ ak suus maanaam golo takk sa mbaari teg sa xawma lan muy daw muy daw rek moo tax Baye Macky daan daw rek amul arrêt nekkatu daan màndi astafurlaa du saay wax de waxe Baye Ahmed Khalifa de nee na Baye All daan màndi moo tax daan daw rek man bi ma gisee Macky Sall taxaw conférence de presse nit ñi dëpp ko micro Baye Macky loo xalaat ci 3e mandat doo ci wax mu naan ko duma ko def laa ni kii bu màndiwul it mi ngi fóon ko kayit man ni déet waaye Baye Macky organisé woo 500 maires ak nangam ci biir réew mi nan leen pourquoi ngeen di toog seen biir mairie ay nit jóge fële gàddu ay yet leen dóor ngeen toog di xoole mais ça c'est pas normal ah ma ni Baye Macky mi commencé naa fóon lu bon man kay naka jekk ma gis fourgon blindé ci réew mi vrai bal gars yi di ko dóor ci manifestation ma ni nag le président de la république jot nañu consulter ko non il est en train de fumer le chanvre indien barke yow mal xiyam ndekete yoo Baye Ahmed xamoon na lii duñu ko doog a wax merci pour tes révélations Baye Ahmed waaye nag Baye Ahmed espace insuffisant de espace insuffisant xam nga xëree surtout kocc bi dama dégg naa say biir kàddu Baye Ahmed nga ne gone ga ba ñu takkee yaayam gone ga daa waaxu ca ka takk yaayam pour explication yi gën a terre à terre ngeen comprendre Baye Ahmed nee na gone ga ba ñu takkee yaayam gone ga daa waaxu ba ca ka takk yaayam daal sukk ni ko bàyyi mu ne ko ah noonu naa dëgg may dóor mu ne ko déedéet ku takk saa yaay ñu woowee la bàyyi maanaam képp koo xam ni yàlla def na ngay dund ci mim réew di wut loo amul kenn du ànd ak yow maanaam génni bëy yi ku si mbëtt yi muruñu ta dàquñu weñ duñ ànd ak yow maanaam booy woote naan kaay leen ñu wuti dara noo duñ ànd ak yow waaye bis bu yàlla defee nga dem ba nga jot ca la nga daan wër maanaam ñu doog a ànd ak yow maanaam képp ku doonul président ci gàttal maanaam Baye Ahmed Khalifa Niass là aujourd'hui confirmé na ni moom Farafeñe la génn bëy la murul ta dàqul weñ ku sug mbëtt la fu sedd mu lal ko fa loolu la wax ah déeddu saay wax de yaa ko wax de excuse me de Ramadan Mubarak Baye Ahmed Khalifa naa dek coono ma ne yaa ko wax de yaa ni gone ga daa daw ba ca ka takk yaayam daa di sukk daan ni ko bàyyi mu ni ko noonu naa dag may dóor mu ni ko déedéet ku takk saa yaay ma woowee la bàyyi maanaam képp koo xam ni yàlla def na ngay wut dara ci réew mi ndombal tànk comme président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu koy wut du ànd ak moom parce que matagul bàyyi waaye bi mu demee ba jot ci li mu doon wut voilà fi mu ne nii mooy bàyyi ñëpp maanaam Baye Ahmed Khalifa Niass li mu leen bëgg a wax mooy moom ku falu mu ànd ak yow maanaam waaye nag espace insuffisant barke yow mal xëy non fees nañ non Baye Ahmed fees nañ nag kii bu ma ko rusul woon espace mais à l'air espace insuffisant xam naa ne non buruxlu nga bëgg moo tax nga ñuy neexaleeg Macky da daan màndeeg président da daan suus on a tout compris Baye Ahmed Khalifa Niass Kumba Abdallah mbaa kenn yabu la excuse me de excuse me de non dañ lay wax dëgg te yàlla rek tax parce que fees na non parce que fees na moment bi ñu toll espace insuffisant y a aucune potox ndoll maanaam foo mën a buruxlu noo gisuma ko moo ko Njaga Njaay bu yàpp 159 personnes yàpp non fees na amatu fu nit taxaw marche à pied sax dañ koy bañ non parce que marche à pied bi sax daa fees non ci faire pele parce que dégg naa say kàddu xaw ku la dégg waaye man xëri situb kocc bi dégg naa la yow daal ku falu yow daal ku ni président nga ànd ca président maanaam di encaisser non espace insuffisant la nga daan woowee Baye Bassirou bu njëkk de ko woowee day leer rek ku nekk la nga daan ku nekk bët ba nga ko doon xoolee démb terroriste yata kaddam association des malfaiteurs Baye Sonko ki waa këram trouble de l'ordre public képp la nekk ci réew mi offensement de chef de l'état L80 ay jihadiste lañu voilà ñun ay jihadiste lañ ba tey ci faire pele déet fees na non day leer rek parce que fees na espace insuffisant amul marche à pied boo taxaw Baye maa la ko ñaan parce que fees na bu roxlu nga bëgg noo fees nañ man xam naa yëpp ay neexal la
xaaral ma neexal leen ni waa président yi fi jaar dañ daan mandi ndax ma mën a boroxlu bu boo yëpp concentré ci mandik Macky Sall mu yéen ñëpp daan suus astafurlah lëfa nga ci mim réew ma ne ko ci mandikat da mooy xam waa day leer rek man mi mandiwul de xaw ma ñii mandi man de man na maa romb nit ci mbedd muy tërëf ma xam ni kee daa mandi waaye kii naan di làqatu mandi tëdd néegam ba sool yi wàcc mu génn naan la duma ko def tey nga dégg fii doon sa meilleur ami taxawoon ca dialogue ba xaw ma da ngaa suusoon yow it xaw ma naan ko gëmal dóor tey nga digg taxaw fi naan ñoom dañ daan mandi Baye Mohamed Baye Mbayar bàyyil naan sàngara kenn du ko jaay doole Rosso day mandi ci kiw cocaïne day mandi fatt fóon day mandi boo paree say suul nga wàcce ji ko ca xaj Pastef fees na daa bëgg a buruxlu dama leen koy wax daa bëgg a buruxlu de dañuy neexal daa bëgg a ñëw leer dañuy neexal daa bëgg a ñëw voilà nee na doom ja ba ñu takkee ndayam xale bu góor bu daa dem ba ca baay ba daa ni ko bàyyi naa def mu ne ko noonu naa boo déggeen takk naa sa nday danga may dóor mu ne ko ku takk saa yaay bàyyi nga maanaam képp ku ñu woowee président képp ku falu rek Baye Mohamed ànd ak yow ñoom Baye Mohamed yow nag bu barke yow wër na yow mal xulóo ba woon tudd Mohamed yow Tiken Jah Fakoly nga doon tudd wala ay Daddy Bibson oustaz Daddy Bibson parce que fees na Baye Daddy Bibson parce que fees na excuse me de Ramadan Mubarak parce que fees na daa bëgg a buruxlu yoo xoo leen ko daa bëgg a buruxlu de xef ngeen rek mooy ma nga pale biteel yi baax na xalima géet baax na te làmmiñ wi neex na xef ngeen rek mooy mi ngi biir pale ni naan ko Basirou tu sais que Macky Sall li mu fi nekk woon lépp sax xamoo ko on a touché daa bëgg a buruxlu Baye Basirou yow 17h bu jotee rek tëjal see bu nu tëdd nelaw da lay fëgg de te mu fëgg la di la ñaan ay beñ a dugub ak yooyu yëpp ñun duñ garde pale amul beñ a dugub ci faire pele non day leer rek Baye Ahmed on a touché on a tout compris parce que yow non yow ngeen bëy nga yow fu sedd nga lal ko fa ku su mët la fu sedd mu lal ko fa Baye Bassirou prix moom daal leer na wax na leen wax ji de nee na leen man ku falu loolu la leen bëgg a wax ku falu ma ànd ak yow ku ñu woowee président mu woowee le président bu la gars yi feccalee ma feccal la waaye opposant non Baye Ahmed Khalifa du ànd ak kuy daanu non du ànd ak ku demul de intérêt système voici le système la science élevée ma ne ko jël la science élevée espace insuffisant ci faire pele